Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berné ñu ñëwaat ak yeen tay ji ci seen benen tuto bo xamanteni tay mom dessert lay doon ñu koy wax poached pear moy pear bo xamné manam dañu melni kum kuko comme liñuy wax moussa sénégal mais en fait du moussa per se dal dañ ko duggal rek ci bir lu tang togg ko fofu ndank ndank donc li nak mo ci dem dinañ soxla poire donc mu nekk pear dinañ soxla aussi citron dinañ soxla orange dina soxla lait dina soxla ku nek lait bu nga am rek dina soxla aussi pour aromatiser ko dina soxla touti muscade ak aussi cannelle bante bi dina soxla tamit sucre wala sucre substitut touti sel dinañ soxla vanille essence vanille ak eau de fleur d'oranger donc yenen ki yi nga xamanteni ño ci nek muy pistache bi moy noix yi ngeen gis ni pistache bi ak aussi amande noix d'amande bi mom tamit ak bisab bi yoy c'est optionnel donc damay jël bisab bi pour défar len ci benen façon sauce bo xamni mom lañuy andal donc ci suñu poached pear bi nga xamni da fay and ak crème anglaise dinañ soxla aussi ñaari nen voilà gis ngeen liñuy def moy dañuy jëk commencer li nga xamanteni mom moy xawa gëna jël touti temps muy manam suñu ndox lañuy tek fi man dama jël ndox bi commencer ko tangal avant bu la nexé mën nga défando lépp en même temps après tek ko donc légui jarul ngay xaar ba mu bax bo défé ndox rek def ci limay def ni damay jël cannelle bi nga xamné bant la ma jël ko dugal ko ci bir bismillah jëlat benen bi légui ñu daldi jël suñu ki zeste citron jarul muy bari touti rek da ngay jël xollet bi nañ ko waxé non ben citron rek lay jël xollet bi ma jël aussi orange jarul may def zeste lu bari lu tout lu yam rek la ci soxla dama bëgg parfumer ndox bi ba nga xamni parce que fi lañuy duggal poire yi ki nga xamni amo accès poire su fekke ni parce que limay def ak poire yi mën nga ko def ak fruit bu la neex par exemple pomme mën nga ko ci def bu pomme bi nekké en saison jarul mu nek pomme yu ñor xom dedet da nek pomme yu xawa deuguer parce que dañ koy xawa toggu fi lu xawa yag touti gis nga ma dal di jël gis nga jëluma sax ki bi yépp orange bi yépp comme poire lañ wax ak ay pomme yoyu faaw ñu def ci touti lo xamné acide la muy manam comme par exemple la neexone nga nal ci orange wala ki citron lolu lu muy def moy day ralentir procédure wu oxidation bi manam du oxidize dal muy ki comme genre ñuul yoy muy tam di def dedet du ko def légui nga ma jël sama ben citron bu ndaw rek def ci suñ nexé mën nañ jël citron bi teumbal ko ci bir mais comme def na ci zeste bi jarul may def lolu même dom yek yépp su la nexé nga def ko ci parce que après dañ koy ségg ñu dal di jël gis nga suñu substitut de sucre man ma ngi utiliser toujours rek mangue fruit ak lacanto comme li ñuy wax lacanto ku mu neex ku ko bëggul utiliser nga jël lem wala agave nectar yoy ay xol lu la neex donc man lacanto lay jël comme mom dafa hawa saf sucre gis nga dañuy wax danaka 2 cuillères et demi donc lolu da fay jox mbir mi benen tiafka aussi day tax ki bi ndox bi am tiafka lolu momi tamit ma dal di jël touti muscade touti rek def ci légi dañ koy daldi tejj nak bayiko muy bax fi ñu bayiko mu bax ay lu mat ay 10 minutes yoy ba nga xamni ndox bi infusé na bu bax ak liñ ci def ni donc en attendant lool daf ñuy permettre ñu dem commencer xolli suñu poire yi boudé pomme nga utiliser dang koy xolli aussi même chose procédure bi may def ni fruit bo jël bam dess ay banana moy yu noy yi dal bam dess yoy mais fruit bo xamni deuguer na rek mën nga ko ko utiliser ma def ci pincé de sel faté wonna pour mu relever touti goût bi voilà légui mi ngi nonou ñu tej bay ko muy mijoter ndank ndank après ñun ñu commencer xolli poire yi inshallah
Voilà, gis ngeen légui comme lima len waxone sank rek dañuy xolli suñu poire yi. Donc bu la nexé nga jël sa paaka nga xolé ko. Dañuy commencer par exemple ñu commencer ci kaw parce que forme bi lañu bëgg ndax buñu paré dañ koy tek mu daadi tok ni. Dina len won bu féké ni affaire bi pomme bi wala poire bi nivelé wul naka nga koy def da ngay lél ci souf comme ça ñu mëna gis. Dañuy commencer ci kaw. Li ni bou bi nek fi. C'est fait exprès dama choisir yi nga xamni dafa am ni genre tige bi nek fi pour décoration ak yoy motax ma def ko kuko amul c'est pas grave bismillah ñu fexé ba dindi xolit bi yépp légui nak il faut ñu gawantou parce que budul lolu liñuy bañ mo ñuy dal day dal di ñuur suñu loxo bu féké quantité bu bari ngay défar lima lay suggérer moy da ngay jël ben ndox bo xamné dang ci def touti citron nga tek ko à côté nga xamné bo xolli rek dang ko ci duggal xoj ko ci bo xolli rek nga duggal ko ci xoj ko ci nga xamanteni lolu du am temps ñuul wala lenn donc man damay espérer que ni dinañu gaaw assez ba nga xamné du am temps def lolu oxidize gis ngeen ndox bi mi ngi bax bu baax ku mu neex da mën nga doli soup nga ñam sa assaisonnement xol ndox bi ndax amna tiaf kak yoy yeb ba paré parce que li ni boy xol ndax sucre biñ ci def da fay melni comme li ñi wax simple syrup moy manam tay ji buma don defar ben bisap ak yoy wala ben façon thé mën na jëlé ndox bi ni défé ko ko comme ça nga xamni day saf day nek thé buñu infuser légui nak dañuy dal di ñew dugal ci suñu poire yi bismillah nu mu nekké noko defé rek baxna l'essentiel moy ne lepp duggu ci bir nga def ndank nak parce que li da fay tang jeur gis nga ñu bayiko ni nak tej ko ndank muy toggu ñu bayiko mu toggu quelque chose à comme ay 15 minutes yi dessert bi dafa nek lo xamanteni dafa simple li mo ci toggu bi ak crème anglaise bi mais boko présenter nit ñi fogg ni lu nek dafa am classe dal dañuy fogné lu nek like di sonu nga ci lolou te fekk yalla xamna li rek nga ci def donc dañ ko bayyi ni dal di ñew djublu ci suñu crème anglaise inshallah wa gañ la famille dañuy ñew defar tay ji ni instant bi crème anglaise nak pour défar ko façon bu bari amna mais man dama leen di jox bu simple té gaaw nga xamanteni ku nek mën nako défar fi li ngeen gis fi mew la donc di ngeen di jël mew bo xamné comme nga né lait écrémé par exemple lég lég du jappandi ci ñu bari li ngay def moy jëlal benen mew par exemple gloria wala yu démé né ki nonu nga dal di ci mélanger lait en poudre bu ko défé mu xaw ko jox touti dangaayu comme dangaayu lait écrémé gis nga mom nekul comme lo xamanteni day melni mew normal da ngay ñew rek sorti té quantité bi mi ngi dépendre ci yow yow yaay xol lu la neex parce que li moy nek sauce bi si le poire bi par exemple buñ koy def ak pear muy poire si lay tegu donc da ngay ñew nga def lolu non mala wax nonu donc jël mew bi dal di koy doli so amulé ki lait écrémé nga dal di jël mew ak gloria ak lait en poudre mélanger ko donc nga def si ci sa casserole nga dal di jël sa sucre aussi yow yaay xol lu la neex sucre lem lu la neex li ngay utiliser dal luy safal sucre sa lek nga def ko safay bi mi ngi dépendre ci yow aussi naka nga bëgge mu saf donc boko defé ñu commencé ko tangal dañ koy tangal ndank ndank légui en attendant bu démé ba nga xamné commencé na melni luy waja bax nga gis bulle yi nek ci air ci dig bi ni ci robot yi du moins ñu dal di jël suñu nen ñaari nen yi pour séparer jaune bi ak blanc bi bismillah fi lay def blanc bi ma def jaune bi ci bol bi gis ngeen mu ngi ni legui limay def moy dama koy yeungal ni rek tass ko djem mako batti pour mu four dama koy tass kesse donc na nga xamni fi la koy tek mu taxaw diñu xaar bu mew bi tangé rek ma djel ko def ko fi voilà gis ngeen legui fim nek ni dañuy djel dama changer djem ci whisk fouet dal manam au lieu de me yor fourchette bi parce que fim nek ni gis nga mew bi tang na jeur
légui dama koy jël nak diko def li lañuy wax temp moy manam pour jël température nen bi mën ko indi mu nek même température que mew bi mais boko défé si mew bi directement li am moy boko défé si bir mew bi ni directement li am moy da fay nek e brouillé té du lol lañ bëgg dañu bëgg mu nek vraiment mu écrémé wu melni ak mew bi ben donc dañ koy jël diko soti ndank ndank graduellement bismillah nga gawont gis nga suma défé ni donc jarul may def mew bi yépp donc defna ba affaire yi tang ma dal di jël def ko ci mew bi yëngal légui nak ni la koy yobé dem tek ko ci kaw gaz bi dal di koy baye muy togg ndank ndank parce que dañ ko bëgg wañi ba nga xamanteni defna sous forme de crème manam dañuy dem ba nga xamanteni so jëlé kuddu bant nga duggal ko dangaay bi so ci tracer ben trait ni trait bi da fay dess au lieu de mu tolo ñom ñaar légui ñu vérifier liñu waxone li sank pour make sure ni parena parce que boko xolé ni rek you can mun nga wax ni you can tell ni parena gis nga liñuy def moy dama ci def essence vanille touti rek lañ ci soxla ak touti eau de fleur d'oranger pour ki bëgg gis nga ñu dal di fay suñu gaz légui dal di koy def ci ben récipient né gis nga ni mu mel ni lañuy jël film alimentaire ñu tek ko ci kawam parce que xam nga mew boko bayé nonou pour mu sedd day former ben film ci kaw moy mbouss yoy muy def nonou légui pour éviter lolu dañ ci tek film alimentaire lolu day tax du am yow boko waré servir rek dang koy yëkëti inshallah dal di dindi tek feulé commencer défar say affaire gis ngeen li ngeen gis fi confiture la pour bisab bi bu la né parce que buguma ko bexal bala may ñak propriété yi nga xamné mo nek ci bisab yeb muy manam jëriñ bi bisab am soko baxalé wala boko baxalé rek dang koy perdre ci bopom donc soit nga jël ndox bu tang def ko ci infuser ko ou bien nga jël ndoxu robinet xoj ko ci man dama ko xoj ak ndoxu robinet légui nak pour ma mëna am comme dama bëgg am li nga xamanteni comme sous forme de coulis lay nek dama fogon ni amone na ki jam bo xamanteni moy la nak confiture bo xamni bu fraise la wala framboise mais xam nga rek xalé toujours ñu def mako dama dem gis ni jeexna donc bima yor fi bu abricot la donc bu abricot mais ku am bu framboise confiture bu la neex rek mën nga ko utiliser légui su ko défé ma dal di jël bismillah ci bisab bi subhanallah touti donc mélanger ko ni bu baakha baakha baax parce que dañ ko bëgg def ba nga xamni day melni comme coulis comme luñu togg ba paré té lolu comme togguñu ko ba nga xamni dañ koy mëna réduire ba mu ndaw ba nga xamni day dang donc il faut ñu utiliser ki jam mom mo ñuy dimbali dal légui suma défé ni après dama koy dal di ségg nak nga xamni day ñëw nak lisse ba bëgg dé ku nekk yo yaay xol naka nga bëggé dangaay bi ak aussi ki bi aussi niñ koy waxé safay sucre bek yoy nga xol ko sula nexé nga def ci say saf safal man dina ci def touti vanille def ci touti eau de fleur d'oranger voilà gis ngeen suñu soi-disant coulis mu ngi ni gis nga consistance bi mu am comme luñu togon ba paré gis nga mi ngi ni légui nak ni la koy tégué à côté ñu dal di nettoyer touti après ñeu wan len ñu ñuy présenter affaire yi ak yoy inshallah voilà dama bëggone attirer sen attention gis ngeen dindi nañ poire yi ba paré donc ñor nañu ba paré boko laalé ni même ak fourchette sa da ngay gis ni ñor na bu baax même bo xolé couleur bi dina la wone ñor na té bu féké ni da ngeen di tann poire wala pomme bu len jël yu noy yi jël len yi nga xamné dafa dëgër parce que lolu bo défé bu noy nga baxal ko comme temps biñu def baxal bi fi donc baxal nañ ko à peu près quelque chose comme ay 20 minutes yoyu lolu nonu bo ci défé bu noy rek day tassaro ci bir da di tass yépp légui li ni sula nexé à ce niveau nga jël liquide bi nga fay sa gaz dal di jël liquide bi
bu sédé nga def ko ci sa mbouss wala ci sa ben récipient bo xamné ding ko mëna duggal ci sa congélateur nga xamné bëss boko soxlaaté défarat rek mën nga ko utiliser wat encore mu nekk sa base. Sinon su féké ni par exemple bugo défar lu am ay crème comme par exemple nga xamné dañu am problème lactose yoy nonu dañu lactose intolérant dañuy jël par exemple liquide bi ni nga dal di koy bayyi mu dem ba ngeer ba nga xamanteni day am comme genre for ki bi liquide bi day melni comme sirop parce que bu gëné continuer ni touti day gëna xawa dang touti buna di melni comme sirop légui lolu ngay jël nga dal di koy def si sa plat après dal di jël sa poire tek ko ci kawam nonu donc lolu tamit da fay neex bu ko défé yow da ngay mëna assaisonner li xol ban goût nga ci bëgg def yan flavoring nga ci def ak yoy essence yek yoy nonu donc loolu la bëggone mentionner man sama boss comme dama défar ñaari façon dama koy denc pour benen yoon dama koy fay bay ko mu sedd après ma dal di koy def ci sama congélateur pour benen yoon inshallah. Voilà gis ngeen légui ku nekk rek yow yaay xol no koy décorer man instant bi damay jël gis nga amande bobu ñu défaron dama ko ki toast lightly muy dama ko def ci ki bi ci pole dal di koy tangal touti pour jox ko touti couleur rek gis nga ma def ko ku bugul amande wala ko xamni da nga am allergie ay noix ak yoyu mën nga ko omettre donc ma dal di jël dañuy jël rek tek ni ci kawam ni jarul muy bari parce que staru lek bi moy poire yek wala pom ku nek li nga utiliser. Kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ak kep kuy safo bernde rek sen tuto mu ngi won ni tay ji ñu indi lon les poire poché nga xamanteni ku mu neex nga def ko sula nexé comme lima faté won wax sank gis nga bu paré ni mu paré ni nga dal di jël ce ki lem par exemple nga dal di koy def ci kawam ni nga xamné da koy jox encore benen ki facette tamit nga xamné da fay muju comme li ñi wax glossy loolu la koy jox bu ko défé affaire yi di nice day briller voilà non la koy def légui mu ngi ni bu len nexé nak ngeen xol ku nekk rek xolal lan ngay utiliser li nga xamanteni moy yow selon ce goût di len jox dig dañé ak benen xétu tuto di len wax bu len faté di abonner aussi chaîne bi di partager vidéo yi aussi di len di ko may émission tuto bi di mang koy may képp kuy safo bend rek di len jox dig dajé ba benen yon di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah. Alhamdulillah.